asalaamaaleykum mbokki internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen yéen a ngi ci suñu canal YouTube bi di LDB TV tey ñu fas yéene indil suñu émission jigéen matul buñ ko waxee lu am solo la ñu ngi leen di ñaan na ngeen abonné balaa ñuy dugg ci émission bi tey aimé vidéo yi ndax dinañu gën a jàppale ci liggéey bi. waa Touba Samb ñu ngi leen di nuyu bu baax leen siyaare di am mbégte loolu ci ànd ak yéen ci seen nettali bu bees bi ñu tuddee ko jigéen matul. Daam ak Marema dañoo bokkoon benn école bi ñuy jàngee bi ñu ko bokkee di jàng bi ñu demee ba war a def bac Daam daal di bàyyi ndax dafa amoon wayjur wu góor wi jóge fi moom nag mu xam ne liggéey moo fi sës dimbali yaayam waaye ginnaaw yeex naa dem liggéey kon jàng métier xëy na weesu na ci moom mu nekk nag di taaba di dugg ci jënd ak jaay di def jënd ak jaay bi tàmbalee di jënd ak jaay yëfi xaw a dox tuuti yàlla di dogal mu xaw a am tuuti wërsëg ñu dem ba si yàgg mu waxtaan ak Marema daal di koy takk bi mu waxtaanee ak Marema takk ko fekk Marème am na bac waaye bëgg naa def formation mu di ko fayal muy def formation boobu mu boole ko yor kër ga bi Marème defee formation ba noppi sëy si mu céetal ko daal di nekk ak moom ci biir kër gi bi ñu nekkee ci biir kër gi ba dem ba am benn doom bu jigéen tawloo jigéen bi ñu tawloo jigéen ci diggante boobu nag daam liggéeyam xaw a sooxe xaw a nekk ci ay jafe-jafe commerce bi doxatul jënd ak jaayam ndax marché ba mu ko doon defee fa mu yoroon place bi dañoo xëy rek marché bi lépp lakk mu deseetul dara mu jaaxle lool toog ay fan ci kër gi liggéeyul lim jotoon na denc kus néew ci la doon dund di ci yor yaayam ak soxnaam ndax ñoom ñaar rek bokk kër bi ñu demee tuuti soxna si na ko ginnaaw li nga yoroon day bëgg a jeex moom bay boo ma jéem a wut liggéey su ma ko amee rek baax na ñu ànd def ci kër gi waaye bi loolu dee am benn bis soxna si dafa génnoon dem ci bitig ba di am doon jëndal xale bi seen doom ji bu mu demee di ko jëndi daal di am benn xale bu góor bu ko gis bu am xaalis bu tubaarkàlla daal gis ko daal gis it Marème ak ni mu jongama ni mu rafetee mu waxtaan ak benn xaritam ne ko waaw xale bi fu mu dëkk kii man xàmmee moo ko ci koñ bi de mu ne ko kii jabar yi ku ñuy wax daam la fii la dëkk mu ne ko am na jëkkër mu ne ko waaw mu ne ko xale bi de am naa ci moom cofeel moom mu ne ko sawaay nee nañ de borom teraanga moom dara jomb ko moom waaw waaye nag kii de moom daa am jëkkër te it ku bëgg jëkkëram la xam naa ne ku bëgg la te it mi ngi koy muñal su ma sañoon nga génn ci waaye xam nga saytaane ak dooleem rek léeg-léegi doomu aadama bu ko yàlla mayee teraanga da koy jay ci lu mu gis rek lu bëtam tege rek mu jàpp ne loxoom jote na fa mu ne moom ala mikki dana am ndaw si mu daal di wàcc oto bi mu yéegoon dem fekkanteeg ndaw si ci bitig bi ñu fekkantee ci bitig bi mu daal di koy cokkaas tàmbali koy tooñ waaw mu tàmbali koy tooñ di ko tooñ ba jëndal ko lam doon jënd may ko waaw kuus su doon jënd mu jëndal ko paquetu kuus bi may ko na ko may naa la ko yow sama jigéen nga war naa la ko mën a may ndeysaan Marème jàppee ko nit ku baax góor gu baax rek koo xam ne fekk na jigéen ci biir bitig bi mu yërëm ko jëndal ko jigéen mu ne ko waaw mën naa am sa numéro yow moom dangaa baax te dangaa jàmbaare laal maa ngi dégg sa mbaax ci koñ bi mu daal ne ko man loolu amul jafe-jafe daal di koy jox numéro bi mu ko joxee numéro ñëw ñu toog ay fan mu daal di koy woo bi mu ko wooyee xàmmeewu ko ndaw si xàmmeewu ko waaw koo kan la mu wax ko xamal ko ne ko man la
Abdou Soog xam naa waa ji am Abdou Soog la rek man la Abdou Soog mi nga gisaloon ci bitig bi man daal di koy mu ne ko sama góor gu baax kooku mu ne ko waaw ñu waxtaan lu yàgg sax mu coupé ne ko waa baax na naa la bàyyi dama laa gëj a dégg ginnaaw enregistré naa numéro bi te boobaak léegi jokkoogun fi ma ne naa la woo ñu waxtaan ma ak yow waaw mu ne ko lii nga def de rafet na wax dëgg yàlla mu ne ko xanaa amoo whatsapp mu ne ko déedéet téléphone bi ma yor mënta am whatsapp mu ne ko amul jafe-jafe dinaa la wutal lu am whatsapp daal dem jënd téléphone bu seer maanaam iPhone bi gën a seer ci iPhone yooya yónnee ko may ko ndeysaan loolu itam daam yëg ko xol bi sedd ci lool sax waaw xol bi sedd ci lool ne moom góor gu baax la koo xam ne daa am ci yow yéene moom lii mu def rafet na dara nekku ci waaw waaye Marème daan ne ko damaa bëggoon a jël téléphone jox la ko ginnaaw yow amoo téléphone ma ko bëggoon a jël jox la ko mu ne ko déedéet ginnaaw yow la ko may bu ko gisee ci samay loxo day xaw a ñaaw loolu rafetul jël ko yaraw nga téye ko Marème jël ko daal di jël téléphone bi mu yoroon jox ko daal bi loolu xewee ñu toog waa ji tàmbali di koy dugalal connexion di waxtaan ak moom par WhatsApp di waxtaan ak moom ba tàmbali di xam ndaw si bu baax a baax fan la xamee daam laaj nag ko naka la ci fan la ko xamee naka la ñuy séy ñoom ñaar bi mu ko xamee léegi ñaata at la amul lu mbàyyi laaj na ndaw si lu ko gën a neex lu ko gën a naqari lépp lu mu war a xam ci ndaw si rek moom xam na ko ba ndaw si wax ko sax secret yi gën a xóot ci boppam ndax jigéen ndeysaan bu la xasee wóolu rek wóolu na la ba ndaw si wax ko seen situation kër wax ko léegi sax am njël dañuy të dépense léegi dañuy të waa ji mel ne ku ko ci yërëm loolu na ko loolu metti na léegi nag li ma lay ñaan mooy jafe-jafe boo amati ci wàllu googu bu ci sonal sa jëkkër jokk ma boo ma jokkee ñu waxtaan ci incha allah lu ma man rek dinaa ko ci def ndaw si na ko waaw mu daan ne ko kon baax na léegi nag xam naa incha allah bu ñu ñëwaatee ci ñaareelu épisode bi wala ñaareelu xaaj bi danañ ci